Chez AZ Couture, soyez classe et élégant de A à Z. Ardo Collection, Gla Couture. Bonidress, Tawfekh Couture chez Ngagne Ndiaye. Mor Marque Couture et prêt-à-porter unisexe. Soundscref Studio, Darou Hijab vous offre votre série Jabaru Gorgui. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu wér. tey jii nag ñu ngi fii ci Univers Bio muy cabinet Serigne Lamine Bara Fall. di dimbali surtout sama mbokku góor ñi. wàllu doole bi wàllu ngóora wàllu kattan ak wàllu sëy pour lu yokk guddaay bi yaatuwaay bi rëyaayam ak dëgëraay bi. muy ñetti pomade yi ñoo koy def en même temps dañ leen di mayaale ay garab pour faiblesse sexuelle may la pour éjaculation précoce ci kattan yàlla. kon képp ku bëgg jokkoo ak ñun mën nga ñu woo ci 77 169 45 45 77 169 45 45 ñu ngi fii ci Dakar Guédiawaye arrêt Dubalès kër Serigne Lamine Bara Fall incha allah képp ku bëgg jokkoo ak ñun ci jafe-jafe yi nga am ci sa wàllu doole wàllu ngóora wàllu kattan wàllu sëy danañ la si jàppale ba lépp taw féexe te livraison yi à domicile c'est possible gratuitement foo nekk ci Dakar incha allahu rabbi incha allah képp ku woote rek incha allahu rabbi di nga ci jot ñu xefe ni ñu ci dimbalee ci baaxu yàlla ci maagu yërëti beeg amina Serigne bi jërë ngeen jëf merci. Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mame Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement avec beneen level. Mame Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. waaw kay chambre à coucher bu ni muut ngay am foofu. yi xeetu armoire, vase ak meuble de décoration. J'adore les tables basses. ku nam sa kër yaa ngi ku la gis jox la cër daagul nànk ba Mame Diarra Déco nekk Anne Maris 2 en face Ecobank wala nga woote ci 33 832 64 90 wala 77 478 87 28. Mame Diarra Déco, luxe et confort à petit prix. Serigne Mamadou Ba borom ñaan ju faju ji di yëngu si wàllum faj Serigne Mamadou Ba di faj lu ñu naan ndoxum siti pay wàllum néew kàttan jigéen bu bëgg a sëy te mënta sëy mbaate góor gu bëgg a sëy te mënta sëy Serigne Mamadou Ba dina defar ay jaaro yu si mel ni jaaro xaatim Suleymaan jaaro am ak jaaro wërsëg Serigne Mamadou Ba dina faj ci Quran si sunguf ak si reen lépp li nga soxla si wàllum wérgu yarami doomu aadama yegg si nga si place ba Serigne Mamadou Ba mooy ku la koy fajal ci kàttanu borom Serigne Mamadou Ba dina faj baru rab ku bëgg a commencé am yaatu ku nekk Europe bëgg am kayit te mënu ko am dina seet mbiram ba mu set Serigne Mamadou Ba dina def ay listixaar xool sa démb xool sa tey ak sa suba boo bëggee jëfandikoo wala nga bëgg a jokkoo Serigne Mamadou Ba doxantul ca Gambie Serekunda léeg-léeg mu ngi biir Sénégal waaye tamit mu ngi foofu ci diwaanu Mauritanie woo ko si 234 0001 234 0001 boo nekkee Sénégal baate Mauritanie jokkoo ak Serigne Mamadou Ba ci plus 221 77 310 8682 plus 221 77 310 8682. Kamadia Skin and Hair Care vous présente une large gamme de produits cosmétiques, des eaux de parfum authentiques, des produits corporels et capillaires tels la gamme Amira. La gamme Amira est produite en Allemagne à base d'ingrédients naturels et est adaptée à tout type de peau. Ce n'est pas tout. Amira, en plus d'être composé de produits dégraissants, est également en anti-vergeture, anti-cellulite. Waaw, ak gamme Amira, benn jigéen jooyatul, cerne, ras ak réew. Kamadia mooy seen bara parfum bi neexal seeni sëy ak odeur yu neex senteur cuuraay parfum oud wala parfum de chambre ba si ànd électrique. Retrouvez-nous à la zone A boulevard Dial Diop ou au 115 avenue Blaise Diagne, numéro de téléphone 78 110 68 69. La décoration dans toute sa splendeur et sa valeur. Soxna Déco Rufisque en face de la gare routière de Djoutibi moo leen di tukkiloo fu soori ak ay meubles yu rafet te am classe. waaw décoration intérieure yu am jikko sa chambre ak sa salon ku ko gis xam ne doo coomo Soxna Déco moo fa jaar génneel feemi jeeg pire sax Soxna Déco jàpp si sa combat ak ay cuuraay yu amul fenn yi parfum drap nappe de table xoolal ma vase yi rek hey dama ni yeneen i xeetu baax ñu ngi lay xaar
gaawal gaaw neexali sa sëy. neexal sa sëy dafa gën a yomba ci sax ak ay épices Soxna Déco épices yu naturel neex te saf sap moo xam pour sa togg kër wala xew. alors n'attendez plus, appelez le 77 537 08 12 76 553 02 74 Soxna Déco mi ngi nekk Tëngéej jàkkaarloo ak gare routière bu juuti bi. S'épanouir dans son environnement de travail est un droit. Techno Office SARL vous donne la possibilité de travailler dans un endroit convivial avec un matériel de très bonne qualité à très bon prix. Des tables, chaises, salons, casiers et d'autres mobiliers de bureau. Techno Office SARL dina leen gunge ba seen biir kër ak ay chambre à coucher yu rafet machallah teg si nag ay table à manger. Techno Office SARL se trouve sur la route du Front de Terre et est joignable au 33 868 93 66 ou au 77 177 80 37. danga ma woo rek yoon dama ko ñett lan la. ça va sama biir bi moo doon métti. te nga jóg dem hôpital. non ça va. tane naa bu baax. jël nga garab. waaw naan naa garab. ça va nga woo ma sa wooyu rëy yii. du doon métti sa biir. Jeena ba de laa doon waxal. wax ak Jeena ba rek sa biir metti yow kii nan la def. defuma dara. comment ça defu la dara wax ak nit bi sa biir di metti. xam nga moom moo taamu fu mu fekk jàmm soppi ko dëcc. mënuma gis ma nekk ci jàmm mais defuma dara ça va je vais bien. non mais cette femme elle se prend pour qui. calme-toi déedéet damay dem wax ak moom. taxawal Amina toogal waa toogal. déedéet Jeena ba ñu xoon jaay sa takatuwaay wala moom dafa yaakaar amoo ay mbokk. waaye yërëm ma dimbali ma man mënuma nekk fii di àtte ay coow ak ay wax dimbali ma s'il te plaît jàppale ma toogal dalal gis nga Jeena ba man mën naa ko gérer yàgg naa dëkk ak moom fii ci kër gi comprendre naa ko mën naa ko gérer calme-toi. Sadia tu es sûre que ça va kii defu la dara. ça va man je la comprends instant yi li ko merloo mooy ay plan am yi commencé échouer loolu rek la mais ça va de defuma dara. tey duma ñibbi fii laay fanaan. woowuma la pour loolu de calme-toi. non kii dinaa ko bàyyi ak yow ci kër gi. bref assez parlé dal man dama la woo juste pour ñu wax. Ne te mets pas dans cet état. Je voulais simplement m'excuser pour ce qui s'est passé l'autre jour. Pardonne-moi. Je t'ai mal parlé et je devrais être la seule personne bi nga xam ne maa lay soutenir ba pare comprendre la. Parce que toi et moi moom on parle de tout war naa la comprendre bu baax a baax. Pardonne-moi s'il te plaît. C'est rien, t'inquiète. waxtaan naa ak Ibrahima. parce que man foog ma vérifier. J'ai su qu'il t'aimait vraiment ba pare intention yi mu am ci yow sont sincères. Alors si tu sens la chose que mën ngeen sëy sa xel dal na bëgg nga ko man je suis prête à te soutenir nañ takk sëy bi ngeen def farata moo gën. Je suis là pour toi. Merci beaucoup. Je t'en prie. Tu sais que man ak yow ñoo far. Je sais. Je t'aime beaucoup. Moi aussi mon cœur. Merci. salaamaaleykum. ah Issa. Tata. noo def. yaa ngi si jàmm. ça va. ça va alhamdulilah. bismillah. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah. naka suba yi. an sa waa kër. yëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. macha allah. ah Issa. man de damaa boole tiit ak njàqare. bi ma Marème wane papier de divorce bi franchement li jóge ci man du ñëwaat
parce que dama xalaatoon ne gën nga mature nii Marème sa soxna la donc yaakaar naa ne war ngeen a mën a gën a waxtaan te keroog bi ñu waxtaanee fii man ak yow dafa am loo ma nangul nekkate yow bi nga génnee danga teg jël lépp teg ci suuf def li nga xam ne moom nga sentir te xaw ma lan moo ko waral. D'accord damay jégalu sax tata c'est vrai keroog bi ma fi mujjee am na lu ñu tënkoon man ak yow ba ma nangul la ko tamit te dinaa bàyyi lépp teg ci suuf gas ko suul jëlaat sama diggante ak moom en mai defar ko ba mu baax ci ginnaaw si ma dem kër ga nag réfléchir bu baax a baax sama situation ak Marème buñ naan relation wala buñ naan mariage sentiment da ci am doole ak mbëggeel te su ma la waxee dëgg fi ñu toll nii amul benn sentiment boo xam ne amal naa ko pour Marème. Ah bon? loolu moo am ma xalaat ci nag balaa ma koy gaañ wala mu may gaañ jàddu na ñun ñaar ñu tàqali ko. man daal xale tey seen bëggeel jaaxal na ma yow fii nga takk sa ndigg ne Marème rek moom it mu takk ndiggam ne Issa rek ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari maye leen da ngeen defee ne say mbubb la booy sol heure bu la neexee sol ko heure bu la neexee summi mariage c'est des responsabilités c'est des sacrifices il faut que ngeen muñalante su ngeen bëggee seen mariage dem mais da ngay bëgg tey su bëgg ne amatuma sentiment ci moom loolu du mbëggeel te gis nga divorce du lu nit war a jël à la légère déedéet te it ak lu mënti xew Marème bëgg na la te yow it bañoo ko ndax soo ko bañoon doonu la woon jaral yenn yi ba tey lii xew-xew ci yéen daal da ngeen di sëy tey suba mu jeex parce que amatoo ci moom sentiment parce que sentiratoo ko parce que yëgatoo ci moom dara mais bu ngeen di def noonu de fur et à mesure fan la nit ñi jëm fan la société bi jëm est-ce que tam du jot nga toog xalaataat bu baax li ngay def lan la. li nga wax noonu yëpp dëgg la kenn umpalewul ne relation moom ay sacrifice la ay oo ak baa moo ci nekk mais dama bëgg yéen tamit ngeen xam ne man jël naa décision te dama gën a décider ci sama décision bi. dinaa la ko accepter yal na la yàlla jox ku ko gën moom it yàlla na ko yàlla jox ku la gën yàlla baax na merci beaucoup. waaw bu loolu weesoo aussi nag bëgg naa bu ñëwee li waral lii firndeel ko man moom bàyyante nañ moom mu signé dossier yi. dinaa waxtaan ak moom incha allah. bu loolu weesoo tata bëggeewu ma ko nii nag su ma sañoon loo ma ñaan rek du ma ci teg baat waaye tamit amal compréhension que lii nii la mën a demee rek. amul benn problème cher. jërëjëf. merci. merci jërëjëf. Issa foo toll si dossier bi. tey moom sama xol neexul da yóbbul naa ko dossier bi mais nangu ko signé. Tu sais fallait s'y attendre hein. et bi ma fa génne aussi woo naa papam téléphone
nee na ma dina ko woo téléphone waxtaan ak moom mais li ma leer ba leer mooy Marème bëggul signé dossier bi daf maa bëgg a solal te si dossier bi moom foog mu signé ko de parce que man damaa bëgg takk soxna te su ma marié ci situation bii nii dina ci profité làq ma jant bi. Attends, Issa, on va pas commencer à imaginer le pire, ok? li ma jàpp mooy que ne pour le moment waxtaan leen Issa waxtaanal ak sa soxna waxtaan leen s'il te plaît. lan lay wax ak moom lu ñuy wax nañ ko ba pare man ak moom man mii sëy bëggatuma ci sëy bi dara carrément wax naa la bëggatuma. Tu sais, je te l'ai dit la dernière fois mbir yi nekkul ni nga ko xalaatee rek noonu lay demee jamono bii da nga engagé procédure boo xamante ni procédure de divorce la et tu es dans une situation très délicate donc defal ndànk s'il te plaît nga waxtaan ak moom. mais dafa mel déggoo ma de xaar gu bari gi laa mënatul mënuma xaar dara dafa jot moment bi pour ma takk soxna ki may bëgganteel muy Ma Anta Lam dama ko bëgg a takk mu jeex mu nekk sama soxna dafa passé wax naa la ko. Issa pardon lan nga wax léegi nii. soxna si ma doon wax bi ma la doon waxal te ma bëgg koo takk. waaw elle s'appelle Ma Anta Lam moom laa bëgg jël muy sama soxna. Ma Anta moom fu mu dëkk. Damel la dëkk. da nga ko xam. Ma Anta Lam te papaam gaañu bu yàggul daal. effectivement. Issa. lu xew. Peut-être que tu ne le sais pas mais Ma Anta c'est comme ma propre fille. alhamdulilah. Pourquoi alhamdulilah? Issa Ma Anta xam na ni que ni am nga jabar et que jamono bii da ngay waaj fase sa jabar pour takk ko moom. non loolu moom waxuma ko sérieusement waxuma ko loolu moment bi ma koy laaj maa ngi doogi bëggante ak moom bëgg ko lool bëgguma loolu yàqu moo tax bi ma koy laaj ma fen ko ne ko aw ma soxla. Issa mais comment veux-tu démarrer une nouvelle relation dans le mensonge c'est-à-dire que naka ngay bëggee takk soxna ba pare ci début bi nga koy wax lu nekkul beneen bi mooy que Issa yow ok pare nga pour doxaan mais xaaroo pour ñu laaj la ndax am nga jabaram déet. waxtaan bi ak yaayam. waaw ci cadre boobu nag moom yaayam des premiers jours yi laa ko wax même tantam sax déggante nañ téléphone ñoom seen bopp ñoo ma xamal naa yónni samay mbokk pour ñu may ma soxna kon étape boobu noonu ay xamaale ak famem ñoom ñëpp xam nañ ma. Issa yow je pense que tu n'as pas compris Issa waxtaan naa ak yaayam xam nañ dama bëgg takk Ma Anta ok waxtaan naa ak tantam woo na ma téléphone ok waxtaan naa ak Ma Anta mais dama ni est-ce que yaayam ak ay mbokkam yëg nañ ni yow Issa tu es marié et que yaa ngi waaj fase sa soxna pour takk Ma Anta loolu laa laaj. D'accord man dama ko koy wax. nga ne. Issa je te l'ai dit Ma Anta je la considère comme ma propre fille et au cas où tu ne t'en rendrais pas compte Ma Anta a déjà assez souffert dans sa vie et je ne permettrai pas que muy revivre une nouvelle déception et donc je vais lui dire à elle et à sa mère cette situation yow Issa. bul dugg ci loolu déglu maître bul dugg ci yooyu s'il te plaît dama la ko bul dugg ci loolu. je vais le faire maître. waa Sali mën nga maa bàyyi nag. non man ku ma waxoon loolu dama ko gëm yow boo ma gisulee doo ma woo téléphone. yow nga xam ne dama laa woo ba dagg xam nga yow boo sëggee ci machine
war a ñaw kenn mënul fexe ba lijjanti la. yàlla la ko tax ba pare tamit nag dama doon jàppale tamit Oumaya pour mu déménager mujj na déménager. mujj na dem. dem na. def na lu metti. Yacine Salif sagal ma jox Oumaya xaalis bu bari boo xamante ne ko defal lu la neex Yacine man daal maa dem ci kii maam jaara diko la xaw ma. jaara diko. Yacine maa fa dugg j'étais bouche bée Yacine nekkate kon bagage yu rafet am na fii Sénégal. lan musuma koo xam. def nga deli. musuma faa dem mais musuma woon xam ne yu baax a ngi foofu. foofu jéeg dafa war di dem ndax day yokk point jéeg ci biir këram. jaara diko nag boo bëggee tëdd ci lal bu confortable rek. macha allah. non man ñii dama yaakaar ne dafa am na ci ñoom. yii rafet na. nam naa la nag de. jaaxle chéri. wala la. Mariam Issa. ah dañoo defante ba Issa indil ko papier de divorce. non xaar. yow la fois passée bi ñu déggantee neewoo ma dox nga seen diggante ba ñu baalante àq. Issa daf ma ko doon defalee dafa génn def li ko saf. comment ça. je t'assure. Issa kan la yëpp. boppam moom xool na Marème ba mu neex ko mu ne day divorcer ak moom. yàlla Issa def. léegi Marème moom nu mu dundee loolu. Marème actuellement dama ko yërëm. parce que day jéem a forte xam nga di góorgóorlu ak yooyu su ma gisee di camoufler mais dafa stressé tellement que dafa nopp Issa problème da mbëggeel bi la yow yaa bëgg ca mbëggeel ba la Marème dafa bëgg Issa ba gëmewu ko donc man loolu laa ko yërëmee. mais nag jànq man nag su doon may Marème damay gëm yàlla parce que gis nga góor bu bëgg ba bëggatul moo xam mala yi ñooyam dinañ la ñàkkal fayda dinañ la matadil balaa caag nag yow nga jël si ligne te mais toog jàpp ci yàlla te divorce métti na métti goo xamante ne yow kii Yacine ko dundul. munoo ko xam. mais nag lépp lu ci mën ci am rek da ngay xam ne dogalu yàlla la nga jàppee ko noonu. yàlla baax na. yàlla waxul kenn dara te leneen lu baax ngi ñëw. incha allahu rabbi. dinañu waxtaan ak moom xam naa ne mooy diggal nañu waxtaan ak moom rek yërëm naa ko trop. maître mun naa la ñaan benn affaire bul ko waxagum dara. Issa, je ne peux pas lui cacher la vérité. D'accord léegi man mii ndeyam bi léegi dinaa sol samay daal dem foofu wax ko dëgg bi. En tout cas, le plus rapidement possible, tu lui dis c'est mieux. Parce que si tu le fais pas, moi-même je le ferai. D'accord. Benen bi moy kani Issa, Manta il a déjà assez souffert. Et je me pose la question, est-ce que xam nga lu mu dund? Est-ce que xam nga fi Manta jaar yépp? Non. C'est vrai que xamoo ko. Parce que soo ko xamoon doo ko nëbb. Issa, je t'aime bien, tu sais. Tu sais que je t'aime bien. Mais Manta, c'est ma fille. Et j'ai fait la promesse à leur père de veiller sur eux. Et je vais tenir ma parole. Donc tu as 48 heures pour lui dire. Léni mais de 48 heures gàtt na de. Pourquoi mënoo ko woon wax dëgg bi? Pourquoi c'était pas mënul woon simple pour yow nga wax ko tout simplement la vérité? Pourquoi? Moment boobu maa ngi doog commencé ak moom te bëgguma koo ñàkk loolu moo tax waxuma ko dëgg bi. Tu sais, même si on a peur de perdre la personne, n'empêche qu'il faut leur dire la vérité. Je comprends. Et j'espère que dans tout ça, tu ne vois rien de personnel. Baax na dégg naa la jërëjëf. Merci beaucoup. su ma doon jooy tàngoor sànq ba léegi kay. mais man fii mënuma xam woon ne ni la feexe. yow fii dafa feex. ñu ko bàyyi nga dem di indi ay boissons xam lu kenn xamul. waaw yow dafa tàng. féex na moom. tàng bi boobu la def. mais ci loo ne. maa ngi nii. ani Aïcha ñëwagul. Aïcha da xëj na ci biir semaine bi. ah. waaw baax na xëj na ci biir semaine bi. baax na. ok yàlla baax na. waaye def ne ni xool damaa sax nerveuse nag. lu tax. parce que en fait maa ngi xalaat bu ñëwee ma war a wax ak moom na moom naka lay réagir naka la koy jëlee. doo comprendre. Yacine waxtaanal ak moom rek. yow daal ni mu amee ni mu waree rek defee ko noonu yàlla baax na. yow moom ngaa incha allah moom bu ñëwee duma ko nëbb dara dinaa ko wax lépp li xew lépp dinaa ko wax. waaye nag dafa am lu ci laxasu. parce que Amina xaritam bi.
daf ma ne Aïcha dafa xuloo ak copain bi Cheikh. ah ba bàyyante. Cheikh mooy waa ji ko bëggoon takk. waaw. ah lan moo xew. Amina daal nee na ma yaayu Cheikh moo bëggul relation bi. ah waaw yaay Cheikh moom mooy kan ak fan la toj. yaay Cheikh buñ ko bañatul war nañoo bañ. moo tax nag mais comme Aïcha wax ma ci dara man aussi bëgguma xuus. waaw ma bàyyi ko ci biir mais fan yii su may waxtaan ak moom damay sentir ne am na benn tristesse bu nekk ci baatam mais comme bon waxuma dara ma bàyyi ko ci biir léegi nag mënuma ko bu ñëwee aussi damay toog déglu ko xool ba xam naka lay lan lay indi. lan lay indi. ma doog a mën a waxtaan ak moom. xale yi ñoo mën a bëgg nag. seen bëgg rek. non man xale dañ maa jaaxal façon bëgg yooyu man dama ko gis. moo ma jaaxal. léegi dama bëgg bàyyi bu ñëwee ah ma xam naka laay aborder sujet bi ak moom. xool naka lay ñëwee ak yooyu. xool ba xam. bu loolu weesoo yow. Imaam joxoon na la fa ay wérde yaa ngi ko doon def. bien sûr. Yacine maa ngi si de xam nga ne laay jóg. 2 heures du matin. di wérd ba 4 heures du matin. xale bi engagé na. waaye doo ma bàyyi. xoolal dama oyof toll. xool yu naqar yi ma doon am ak problème yu sew sewaan yi ma doon jànkonteel Yacine instant toll nii je suis bien dama noppali ko. xanaa xamoon nag ñun dañu desee xam li ñu am. ndax gis nga alxuraanu karim bi diine gi ak diine bu mënti doon nag. boo concentré woo ca la ñu digle. c'est-à-dire sa léppay baax. day baax parce que loo soxla solution boo ko ibbee lépp a ngi ci biir. lépp a ngi ci biir mais ñun ñoo doyluwul. mu ngi noonu de man de noonu laa fiixe noonu laa oyofe dara sonalatuma. moo tax yaa ngi belli. ama yow loo tëgg rax ci përëm nag ma bàyyi de da nga mën a tooñ. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. soxna si yow lay nuyu de wala déggoo ma. loo bëggoon. Alima Anta. danga maa gis ma sol tubéy am da nga dégg ñu ne la gardien laaw am da nga jël ma Anta daal di ma koy dénk. yaay booy bëri nga problème de yow. yow ku am fit nga may wax ngay tudd sama bari problème. nit da balaa ngaa dugg ci moom war nga koo xool ba xam mooy kan. yow de xaw ma la mais xam naa ne ku bëri problème nga. pour man rek da ngay romb ci biti nit ñi di ko koba sante loolu ci biti la fanaan. man de loolu andiwu ma jàmm moo ma andi fii. waaye ki la fi andi da koo jarul nit moom booy dugg ci moom da nga koy xool ba xam ko. jikkoom doy na ma te neex na ma tamit. jigéen de ndayam la ñuy takk ndayam nag moom jikkoom baaxul guddi baaxul bëccëg te du sëykat 14 régions Sénégal yi fu mu dem am na fa doom xanaa du kon moo mën a wasin kër gi mu nekk sax ki fi nekk du baayam. mère. dimbali ma ki fi ne juru ko. mère yaa mun a wax lu ñaaw te ngaa tëj sa làmmiñ. yow man ngay tëjloo sama làmmiñ yow ku réew nga. mère soo munta wax lu rafet ci deru Ma Anta nga ŋaang wala nga yàbbi ko ma xamala leen munoo wax dara luy tax may découragé wala muy ñagasal sama diggante ak Ma Anta te genre gu mel ni yow dama leen a teel a comprendre parce que ay fenkat ngeen. yow ka nga naan fenkat yow ku réew nga. su ma la mënee wax lu gën a bon fenkat ma wax la ko genre gu mel ni yow ay soskat ngeen waaw jaru nga may xool nii li am rek laa la wax. li ma la wax na du yàgg dara di nga ko gis yow rek di nga ko rëccu may wax nga naan na ngay dof bii di nga ci dugg bëgg cee génn bu tëla
ndokk lu ma ci góobee gar ko. Issa. Anta. yaa ngi toog. waaw maa ngi toog. mbaa yàggoo fi. non non yàgguma fi noonu. ah sinon. ça va ana mère. mère mi ngi néegam xam naa moom sûrement day nelaw. ok c'est bien. mais yow nu mu demee nii sa kanam bi tey bii liwul dara de. non du dara sérieux. tey nekkoo nga xam ne mu Issa bii de. mais Anta bëggoon naa ñu waxtaan nag est-ce que doo delloo buntu bi s'il te plaît. delloo buntu pour lan. mais s'il te plaît delloo buntu bi rek ñu waxtaan. non mais vas-y dis-moi delloo buntu pour lan. d'accord. ma Anta dama laa fen. lan. ci njëlbeen waxuma la ne je suis un homme marié. non mais attends yow Issa laajuma la woon fii que ni da nga am jabar ou pas nga ne ma yow t'es pas marié. si mais ma Anta dama laa bëgg te bëgguma la woon a ñàkk. non mais yow va te faire foutre avec ton amour yow da nga ma fen. yow man maa bëggantewul ak kuy fen. ma Anta bu ko jàppee ay fen je voulais pas te perdre moo tax waxuma la dëgg bi. bu ma ko jàppee ay fen donc li ci ginnaaw fen la parce que li nga def nii mënu romb fen. s'il te plaît. xoolal s'il te plaît jugal nga génn. ma Anta Issa jugal nga génn sunu kër. génn sunu kër. déglul ma. d'accord. non mais c'est pas vrai. purée. non mais man non mais xam naa li may def. non à la fin ils sont tous pareils.